mbokk julit yi yenente bi alayhi salatu wassalam di ko waxal loo xam ni du dëgg loolu la ci bakkaar yi gën a garaaw la bokk nee na inna kadiban alayya laysa ka kadibin ala ghayri bi ma fenal man bokkul ak di fenal kudul man man kadaba alayya mutaamidan falyatabawwa maqaadahu min annaar képp ku ma waxal dul dëgg na nga préparé place bi nga xam ne moom ngay toog safara waxuma loolu waaye ngay tiingal yonente bi alayhi salatu wassalam te gis nga mbokk julit yi dangay wax nit ñi ni la ñii jariñu tontoog nangam nangam waaye loolu maanaam sofantal mbiru yonente bi la alayhi salatu wassalam ndax gis nga jaamu yàlla bokk na ci jaamu yàlla yi gën a mag défendre yonente bi alayhi salatu wassalam al hasan ibn thabit radiallahu anhu daan taxaw waa quraysh taxawee di xas yonente bi di ko saaga yonente bi alayhi salaam ni ko uhjuhum tontu leen xaxar leen daal di wax ni allahuma aydu bi ruhil qudus yàlla yàlla nañ ko dëgërale jibril mu dimbali ko ci inspiration muy tontu di xaxar di xas quraysh yi nga xam ne ñu wax yonente bi alayhi salaam moo tax loolu mooy jublu waaye tagg yonente bi tagg yonente bi du tagg ni rek pour tagg di ëppal ci moom di ko tooñ déedéet mais jubluwaay bi mooy défendre yonente bi tontu ñi nga xam ne ñu ngi wax ay ñawteef ci ñoom loolu jaamu yàlla gënu ko baax kota dañuy jaamoo yàlla fu ñu déggee nit wax safaan parce que nit la ñuy wax ci yonente bi alayhi salaam nga naan garaawul ak nangam nangam jarul tontu ko ko waxal sa wayjur wala sa kilifa nga rey sa bopp nga rey sa bopp te fu ñu toll dëkk bi danaa nañu bëgg yonente bi kayta ba kayt dégg nga te soxantal mbir yonente bi alayhi salatu wassalaam loolu ak contradiction la ak paradoxe bu ko defee ku wax ci yonente bi ñun de fik yàlla ngi may place wax gaa dañu wax ci yow jaamo ko yàlla sàkku cee jege yàlla waaw da ngay gis ni ñu xeebu te gis nga dëkk bi dafa doy waar boo jógee tari ñaari aaya rek ñu ne la imaam imaam dafa yemu trop ci dëkk bi waaw imaam dafa yemu trop te imaama ci maqaama yi gën a rëy ci islam la bokk bal ku taxaw ci minbar di wax da ngay munaawa ba da ngay taxaw ci di wuutu yonente bi alayhi salaam ci minbaram yi waaw kon place yu yonente bi alayhi salaam nga taxaw kon du place bu ndaw waruñu ko sofantal ku nekk taxaw naan imaam gis nga boo nee yow imaam nga da ngay wax si diine dooro yonente bi alayhi si ci koy rafet nga taxaw naa yonente bi doon saaga ayuhal kazab yaa xabis ibn al bais loolu wax gënu koo nekk ay kàcc ak wax judul dëkk gis nga li wax ci xadis yaa aïcha nee na kama rawahu tirmidi ñu laaj ko yonente bi alayhi salaam mu ni ma kaana fahishan wala mutafahishan wala saxaban fi l aswaq wala yujziu sayia bi say walakin yaafu wa yasfah yaa aïcha mu ni yonente bi daawul def ñaawteef daawul ko def deflu yonente bi daawul wax lu ñaaw daawul gëdd ay surgaam donte dañoo deflu ak njuunu nga naan day saaga ayuhal kazab ñëpp toog naan nangam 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 yow da ngaa wax say wax yu ñaaw sa ñàkk yar tax nga taxaw di saaga nit ñi nga bëgg koo layale lan yonente bi tamit day saaga kon yonente bi moo lay roy ci ay saaga te ngaa yemoon rek ci say saaga yaak ña ngay saaganteel da nit bokk saaga am na droit fayu laa yuhibullahu aljahra bi suui min alqawli illa man zulim waaw yonente bi asalam nee ne almustabani ma qala fa ala albaabi ma lam yaxtab al mazlum ñaar nit bu ñuy saagantee bakkaar yépp ka njëkk a saaga lañ koy sëf si kay fayu jeggiwul dayo yonente bi asalam nee na bokk na ci bakkaar yi gën a mag nit ki di saaga ay wayjuru boppam saxaaba yi ni ko ana nan la nit di saaga ay wayjuram mu ni mooy nga saaga wayjuru jàmbur mu delloo la saaga ci say wayjur saaga yépp yow yaa ko saaga kon boo saagaan nit ñi li ñu bu leen neex ñu fay seen saaga mais loolu seen problème la bu yemoon foofu rek ñun duñ ci wax suñu yonnewu ci nga li yonte problème politique ak say mer ak yu kenn xamul da ngay nekk ndaw da ngay nekk ndaw war a liggéey ah nga naan nangam imaam nga ak sëriñ nga nangam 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 toog farankulaay fas yéene di dund te doo liggéey waaw bu ko teg ci chantage ah ak yosab lamiñ di wax waaye loolu sa problème bopp la loolu ku ko nangu ku la nangoo loolu loolu problème am la waaye bu leen ci dugal yonente bi alayhi salaatu wassalaam du ci moromu kenn du ci moromu kilifa kenn waaw du ci moromu kilifa kenn moom yonente bi alayhi salaatu wassalaam ku yow sa lami bu ñaaw ak sa ñàkk yar na nga ko yombale ci say mbiri bopp waaye ku wax ci yonente bi ñun daan ci wax ak daan ci wax lu ñu mën waaw daan ci wax lu ñu mën loolu yeeluwul li nga dañuy wax dëkk bi 95% musulman ñu ëpp ci dëkk bi ay julit lañ boo xam ñun Sénégal dañu bëgg yonente bi fu ñu wax yonente bi ñëpp fetasu jool màkka nangam nangam ba pare fii lañ gën a xotti orma yonente bi amul lu ñu waxul yonente bi ñu ñu wax sax fii kurifa dinañoo jóg di yàq yonente bi lu ne loo xam ne yow doo ci ñemee jaarat doo ci ñemee jaarat li jënd fi daanaka dafa saaga wayjur yonente bi daanaka waaw daanaka ñu ne nangam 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 nangam
taw dafa dangereux ñu am yo xamni dafa dangereux ci stabilité société parce que di nga wax wax yo xamni ci yenente bi dañ nga ku saga yenente bi sa deret yow dagal na ci islam wala ayyadullah donc nak ñu ñuñ fayul sen bop lolu ñi tuju li ñakoy régler way yu dangereux ci stabilité parce que mën nga def yo xamni di nga opasse nit ñi mën nga dañ ni tax ci mbéddi mu def la len waaw donc da ngay indi lan instabilité ci société bi moto wax yoyu wax yu dangereux la waaw wax yu dangereux la yentibe sam dañ ko wara respecté fonk ko ñi neewul sax julit nga wax ñi wax ci mom ñi neewul sax julit wax ñi wax ci mom yow nga ni julit nga jenga jëf ak xamade ak ñakkeer jëmal ko ci yentibe alayhi salatu wassalam kon li day nek mazhar rek li feñal fi ni ñu toll waaw donte dañuy ciow naam naam diina ju am fi nangam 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 mais li ku neena ci na ci xolaka bop xamni yeyul te julit bu da nga am devoir défendre yentibe lu raw lu ngay défendre sama pax sayay ak ki nga gëna fonk ci aduna na ngay def ba sa jëm bop yow yeralent bi mo la ko wara gënal mo la ko wara gënal donc bëgg yeralent bi du ci ay ciatalam ñi rek mais day feñ ci yow de nga sa jëf sa wax sa mer yépp da ci feñ alayhi salatu wassalam